addu ndaw ñi nag doo leen ko déggee ndaw ñee ko tax a jóg ba tax na tey ñu ñëw fii Pikine tali bu bees seet si ndaw yi nga xam ne ñoo fi dëkk ñu waxtaan li ñuy waxtaanee tey nag ci wàllu koor gi parce que ñëpp xam nañu fi mu nekk nii ñu ngi ci mois de Ramadan te ku ne Ramadan ni ndaw parce que ndaw yi ñu ngi ciy jouer rôle yu bari yu am solo ba tax na tey ñu ñëw seet si leen pour waxtaan ak yéen li nga xam ne moom la ñuy def ci weeru koor gi laataa ñuy dem nag ci ndaw yi ñuy dalal tey dañuy daal di ñëw seet si suñu ustaas bi nga xam ne fii ci gox bi la dëkk mu wax ñu xalaatam laata loolu nag ustaas dama lay nuyu. asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokk jullit ñëpp am mbégte bu baax ci li ngeen xam ne moom ngeen taxawal lii di ko def ci gox bi wax dëgg yàlla lii dina yokk nit ñi courage bu baax a baax a baax dafa fekkoon ne doomu aadama yi moom lii dafa nekk loo xam ne lu rafet la luñ koy rafetlu lu baax a baax a baax ndaxte lii yombul ci jamono ji ñu nekk yàlla moo ñuy jagleel lii dafa fekkoon ne ay jullit moom fu ñu tasee rek dañoo war di waxante lu baax ak lu rafet ak lu jekk ñu am mbégte nag mbégte bu baax a baax wax dëgg yàlla ngeen bàyyi ko sori ñëw bu fii lii bu ngeen ñu ci laajee dinañ ci sawar di ci wax bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw oustaz dañoo remarqué ko weeru koor gi ndaw yi dañuy bari loolu ci jàkka ji dañuy surtout heure naafila dañ fiy bari lool mais liñ ci gën a remarqué mooy seetlu nañu 15 jours yu njëkk ci weeru koor gi lañ fiy bari yeneen 15 jours yu ci des doo ci gis kenn seetlu nañu aussi dañuy xëy yendu ci jàkka ji ba 17h 18h ñu doog a ñibbi ci seen kër yi loolu yëpp ban jàngat nga ci am. waaw loolu de am nañ ci jàngat bu bëree bëri ndaxte xam nga lu toll ni weeru koor weeru yërmande la yàlla baaxee nañ ci ñu ci bëree ñu ci defaru wax dëgg yàlla ñu am kontaante bu baax ci loolu ngeen ñu laaj ndaxte xam nañu jamono jii ñu nekk moom fukki fan yu njëkk yi wala fukk ak juróomi fan yu njëkk yëpp jàkk yi dañuy bëri lool ci ay doomu aadama yoo xam ne dañuy ñëw ci jàkk yi wala même bu ci jigéen ñi nga gis sax seen bu ñuy dem léegi dañuy sol bu rafet ñu si yiw macha allah loolu nag dañ koy sante yàlla bu baax ñu xam ne loolu ci weeru koor rek la mun a amee ndaxte léegi comme ni ko nit ñi di waxee diina moo xew ndaxte làmb nañ seet nañ fépp seet nañu lu bari ci àdduna bi xool nañu xam nañu loolu du dox léegi comme diina moo xew nag loolu tax léegi nga gis yàlla di ci defaree ay doomu aadama yu baree wante nag li suñu gàllankoor mooy fukki fan ak juróom yi nga xam ne moo njëkk yi nit ñi ni ñuy bëree ci jàkk yi day dem ba yàgg mel ne nit ñi koor gi daal nuñ ci doon séentoo ak nuñ ci doon duggee day dem ba yàgg mel ni amatuñ cawarte boobu wala melatuñ liñ ci waroon mel loolu nag jaaxal na ñu bëri xaw ma dëgër bopp yi moo waral loolu xaw ma lan moo waral lu mel noonu wax dëgg yàlla loolu tamit ñun ñi nga xam ne ndaxte léegi ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara yi di jàngale dañuy gis weeru koor bi bu ñëwee da ngay gis ñu bëri dañuy ñëw bëgg a jàng ci lool ci weeru koor bi mais bu ñu demee ba weeru koor bi jeex wala mu xaaj rek da ngay gis ñu bëri jeexal ci loolu nag nekkoon na ñu ni suñu bébët loolu ñu bëgg ko laaj doomu aadama lan moo waral loolu waaw oustaz li waral looloo tax tey ñu seet si la ñu lay wax ni yow yan looy jox ndaw ñi comme conseil pour ñu mën a respecter weeru koor gi pendant 30 mois yëpp ñuy ñëw ci jàkka yi di julli loo leen ciy wax. waaw loolu de wax dëgg yàlla li ma leen ci wax mooy ne jullit moom dafa war a góorgóorlu ci diinam ndax yàlla subhaanahu wa taala dafa ne jullit ñi nañ am da leen sàkk ngir ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinni wal insa illa liya'budun yàlla nee na dama sàkk nit ak jinne pour ñu jaamu ma ndekete nit mënul am fii ci àdduna fii lenn lu ëpp jaamu yàlla kon nit lu mu mënta am rek jaamu yàlla rek ko gënal kon nag bu la seytaane mënee ba ngay def loo xam ne waroo ko def nag loolu sa gàllankoor lay doon te tey nag jamono ji ñu nekk nag xaw na doy waar lool ndax ci mujjanteelu jamono lañ nekk loolu tax nag doomu aadama yi war nañu mën a góorgóorlu bu baax seen diine ñu jàpp seen diine ndaxte nit boo nekkee boo gisee yi am léegi di am ci jamono yi yëpp ñàkk diine bee ko waral ndaxte nit nan lay mën a tiimee moroomam jullit nit ni yow nga jël ay paaka di ko jàmp muy génne àdduna wala nga dagaale doomu aadama di nangu alalam wala ngay tuur deretam loolu ñàkk diine rek moo ko waral mais nit ñi bu ñu amoon diine bi jàpp ci diine bi bu baax ñu topp ci condition yi nga xam ne moom la diine santaane defe naa lii am ci àdduna bi yëpp daanaka lu bëri du ci am
te tamit am na yeneen gàllankoor yoo xam ne tamit part de responsabilité yi mooy ci waajur yi la ndaxte nit de waaw da ngay am sa doom doo ko nangoo jàngal lenn ci diine bu dee jigéen ñi duñu nangoo waxtaan ak seen doom yi jigéen ñi ci wàllu diine da ngay gis nga bàyyi sa doom doo ko waxtaanal ba moom mooy mujjee mooy jëlal boppam responsabilité am di yóbbu boppam di jàngi looloo tax du mun a am tànk yu dëgër ndaxte lépp nit ki lu muy def te àndul ak ay waajuram rek loolu bëriwul am barke loolu moo tax nga gis xale yi même buñ ci duggee bu yàggee rek ñu gaaw ci génnaat mais bu doon ay waajur yi ñooy jàpp seen loxo doom yi di leen yóbbu ci fu ñuy jaamoo yàlla wala ñu leen yóbbu fu ñuy jàngee seen wàllu diine loolu il faut que mu am mujjantal même bu dee donc benn baa lañ fa jàng wala benn alif sax yàlla bëri na def ci loolu barke mais nag comme ñoom ñooy yóbbul seen bopp duñ ma riirandoo rek lay doon waaw ma riirandoo rek lay doon loolu moo tax nag ñu bëri ñuy am gàllankoor yi ñu am yi ñu ñaan yàlla nag yàlla mi nga xam ne moom mooy musal yàlla ñu yàlla musal ci jamono ji nga xam ne dafa nekk jamono ji xaw a doy waar te ñu gën a góorgóorlu li may ñaax sama bopp di ko ñaax ndaw ñi ñuy góorgóorlu seen jaamu yàlla ndax nit amul ci kaw suuf lu ëpp jaamu yàlla salaamaaleykum. merci oustaz dégg nañu foog naa ni yéen ndaw ñi dégg ngeen li nga xam ne loolu la oustaz wax ba tey rek duñu daal di yem fii dañuy daal di jug daal di dem xool tamit parents yi parce que dégg ngeen oustaz nee na waajur yi am nañ ci part de responsabilité kon bu ñu jógee ci oustaz dañuy def nee na du dem doxantu génn ci tali bi rek xool parents yi ñuy taseel ñoom ñu wax ci seen xalaat jërëjëf oustaz. wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax di leen ñaanal yàlla di li ngeen di def nii yàlla dëgëral seen taxawaay yàlla yokk leen defal leen lislaam ñëpp ñu mën a góorgóorlu ñëpp defal ko boole julli ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. أتيت إليك فاغفرني يا الله يا رحمن فاقبلني يا الله إنني بحماك فاحبني ba tey ñu ngi tali bu bees Pikine tali bu bees ba tey dañuy continuer waxtaan li nga xam ne mooy suñu sujet laata ñuy posé nag suñu waaju baax di ñu taseel dañ koy nuyu ba pare sëñ bi ñoo lay nuyu. waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu ngi lay ziar bu baax soxna si waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax ci weeru koor waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaw. waa tey sëñ bi waa IM Télé TV ñoo fi ñëwoon si seen émission kaddu ndaw yi nag boo leen ko déggee ndaw yee ko tax a jóg te ku ne Ramadan ne ndaw parce que ndaw yi seetlu nañu ñaari at yi passé yëpp ak at bii ñu nekk dañuy joué ci weeru koor gi lu am solo ba tax na tey ñu ñëw fii tali bu bees pour waxtaanee ak ndaw ñi li nga xam ne moom la ñuy joué ci weeru koor gi dañoo remarqué sëñ bi que weeru koor bi xale yu góor yi dañuy fréquenté jàkka ji loolu jigéen ñi aussi heure naafila tamit dañ leen di gis si jàkka ji dañ koy fréquenté mais fréquentation bi dañoo gis si 15 jours yu njëkk yi dañ koy remarqué man dañu la doon laaj lan mooy sa xalaat ci loolu. waaw loolu daal maanaam li sama xalaat moom maanaam comme maanaam ñàkk nekk ci loo xam ne lu dëggu la rek ndax maanaam nit ki moom boo nekkee ci li nga xam ne dafa dëggu muy koor ak budul koor yëpp maanaam daa am na war a doxee ndax loolu mooy suñ loolu la ñu lislaam tënk sant ñu ko muy sax ci dëgg ak jub maanaam moom la ñëpp ñi nga xam ne maanaam ñu baax daan woote daan xëcc bëgg ndaw lekk lu nekk ci jub muy loo xam ne maanaam dafa tubranke léegi bu bare ndax soxna yi defarootuñu góor ñi tamit ñu ndaw ñi tamit ñu ngi roy ñoo xam ne maanaam daal duppoo dëgg suñu diine te loo xam ne maanaam diine du nangu du loo aada nangu nga xam ne maanaam dafa nekk ci jub nag moom maanaam ñu tarbiya la ba def la ci jub maanaam li ngay war a doxee mooy yoonu nit ñu baax ña muy sali yi nay ak soda yi ak maanaam ñi nga xam ne maanaam ñi am pas-pas aw ci yoonu lislaam di ci dox. ba tey ñu ngi ci suñu doxantu ñu tasewaat ak fii suñu beneen papa ñu bëgg kaa laaj si suñu question papa ñoo lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax soxna si rafet seen taxawaay ak di dox ci koñ yi ba mu nga xam nan la
waaw papa dañoo remarqué dañoo nekk ci weeru koor ñu remarqué ndaw ñi dañuy fréquenté loolu jàkka yi xale yi jigéen ñi tamit dañuy changé seen habillement ci weeru koor gi parce que xale bu jigéen boo dox tasee yaa ngi gis mi ngi def tay baasam wala robe dañ koy yiiwal ba mu yiiw te weeru koor gi bu passé jàkka yi doo fa gisati kenn xale yi jigéen ñi li ñuy sol lu yàlla xam doy na ñi la ciy laaj yow loolu lan mooy sa xalaat en tant que parent. li ci sama xalaat de soxna si mooy weeru koor moom li la lu xiif beeg mar bi li la war ci weeru koor gi moo la war ci weeru koor gi weeru koor gi boo ci nekkee da ngaa war a yiw comme boo nekkul ci weeru koor gi ak koor gi lekk ak naan gi doo ngay différence bi waaye moom comportement benn rek la war a doon nit ku yiw fu ma toll daa war a yiw rek muy ku góor muy ku jigéen waaw loolu daal lam la ma toon ci foofu moom. ñu ñëwoon fii tey pour waxtaan ak ndaw yi ñu ne balaa ñoo waxtaan ak ndaw yi dañuy laaj suñu yaay yi ñoom luy seen xalaat ci sujet bi ñu waxtaanee tey muy changement d'habillement yi nga xam ne seetlu nañ ko ci xale jigéen ñi ak xale góor yi fréquentation bi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir jàkka yi. waaw xale jigéen ñi fi seen change ci weeru koor bi dañoo changé seen colin léegi dañuy sol yu jot koo ci gis mi ngi sol yu jot wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko nit ñi waree sol yu jot ci koor même bu ñu kooru noonu nañu war a def loolu mooy kii bu baax ñi nga war a def koor même boo wooru noonu nga war a def waaw. waaye yaay avant ñuy ñëw ci yow dañoo def ay doxantu yu bari ñu taseel ñëpp ku ci nekk ba ñu dégloo sa kàddu dañoo jox pas de responsable te ci parents yi am nañ ci wàllu ku wax joxañ parents yi ba tax na yow ñu lay laaj est-ce que en tant que mère yaa ngi joué sa rôle parent boo xam ne yaa ngi yar sa doom ci diine ba lu dul weeru ko sax ñuy jaamu seen diine. man sama kër xale yëpp ay julli bala ñoo julli dañuy jàpp xale yëpp ay julli weeru koor ñoom ñëpp julli même bu dul weeru koor sax dañuy julli moo tax dañ koo tàmm waaw même weeru koor sax xale dañuy woor dañuy julli dëgg yàlla waaw même bu dul weeru koor tamit dañuy woor dañuy julli waaw. waaw yaay buñ la déggee kon yow lan ngay ñaax waa ndaw ñi ñu li nga xam ne dinañ ko respecté bu koor gi jeexee tamit lii nga xam ne moom la ñu commencé dinañ ko continuer loo leen di ñaax. ma ñaax leen daal même bu koor gi passé sax li ñu nekkee woon di sol yu jot yiw nañ ko continuer waaw ñi ñu nekkee woon rek continuer ko rek même bu dul koor sax nañu continuer sol yu jot ndax sol yu jot dafa baax ndax fi ne nii xale yëpp jinne yeeg leen mi ngi leen di dugg ndax ñàkk a sol yu jot rek l'islam moom ku ne da nga war a lislaame ku ne da nga war a ñaax sa doom pour julli ak jàpp ak woor waaw dafa baax waaw. waaw ba tey ñi ngi suñu doxantu dañoo continuer ginnaaw bi ñu paree ci suñu yaay booy bee dañoo continuer suñu doxantu ba tey te sewaat ak suñu beneen yaay booy yaay ñu ngi lay nuyu. ñu lay ziyaare ci weeru koor gi. delloo ziyaar ñu ngi leen ziyaar di ñaan yàlla lu ñu jaamu ci weeru yàlla nangu ñu ko baal nañu la ak baal nañu yàlla boole baal. waaye yaay tey waa IM Télé TV dañoo ñëwoon fii tali bu bees Pikine tali bu bees ci seen émission kaddu ndaw ñi ne boo leen ko déggee ndaw jee ko tax a jóg te ku ne ndaw ñu koor te dañoo nekk ci weeru koor ñu ñëw fii tey di waxtaanee li nga xam ne moom la xale jigéen ñi di comporter ci weeru koor gi ak li nga xam ne xale góor itam noonu la ñuy def fréquentation bi ñuy fréquenté ci jàkka ji ñu def seetlu doxantu yi ñu def yëpp papa yi ñu tase yëpp ku ci nekk bi nga waxee dangaa joxoñ baaraam tuuma ñi nga xam ne ñooy waajur yi yow en tant que yaay ñu lay laaj lan mooy si sa avis. waaw li ci sama avis mooy dëgg la parents yi am nañ ci part de responsabilité mais tamit xale yi mooy loolu daal parce que koor gi bu commencé ñoom ñëpp dañuy jóg di muur di solu yiw dem ci jàkka yi mais bu ñu demee ba koor gi xaw a sori tuuti ñu commencé di def mais bu ñu sañoon ñun ay jullit lañu suñu réew muy mag muy ndaw ñëpp dañuy tënk ci lislaam parce que loolu la ñu am mais nag yàlla baax na ñoo ngi ñaanal ndaw yi saay su nekk daal yal na leen yàlla jubal. waaw en tant que parent lan ngay ñaax ndaw ñi pour bu koor gi passé ñu continuer jaamu yàlla bi nga xam ne ñu ngi koy def ci weeru koor gi. waaw xanaa ñu gën a góorgóorlu rek tey jaamu yàlla bu baax parce que julleegu woor moom jaamu yàlla moo ko santaane du yaay moo ko santaane du papa moo ko santaane xëy na nag yaay ak papa war nañ ko digal seen i doom bu baax ngir ñu sax ci mais nag yàlla moo digle loolu boo demee ba doon jullit dangaa war a gëm yàlla di jaamu yàlla te jaamu yàlla du weeru koor rek xëy na nag dañ ko ci taam parce que weeru koor bi ci la ñuy gën a yokkal suñu tuyaaba mais jullit moom dangaa war di julli dangaa war di woor dangaa war di ñaan yàlla sa borom parce que yàlla rek moo fi nekk. asalaamaaleykum suñu mbokk jullit yi ñu fekk fii tey Pikine tali bu bees yeneen ci seen télé IM Télé TV ci seen émission kaddu ndaw yi kaddu ndaw ñi nag boo leen ko déggee ndaw ñee ko tax a jóg ba tax na tey ñu ñëw fii Pikine tali bu bees ngir waxtaanee ak ndaw ñi nga xam ne ñoo fi dëkk li ñuy waxtaanee ak ndaw ñi nag ñëpp xam nañu ñu ngi ci mois de Ramadan te ku ne Ramadan ni koor parce que Ramadan bi
ku ne Ramadan ni ndaw parce que ndaw ñi gis nañu ñu ngi dox jéego yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci weeru koor gi li ci mel ni xale yu góor yi café yi nga xam ne ñu ngi koy segg di ko joxe ci tali yi xale yu jigéen ñi seen changement d'habillement yi nga xam ne ñu ngi koy def ñoom it ci weeru koor gi xale bu jigéen boo ci taseel mi ngi def tey baasam wala robam loolu yëpp dinañ ko waxtaanee fii ci seen émission kaddu ndaw ñi dinañ waxtaanee tamit ba tey góor ñi nga xam ne dañuy fréquenté ci jàkka yi lépp ci biir weeru koor gi loolu yëpp dinañ ko waxtaanee mais laataa nag ñuy xuus dugg ci suñu biir tem dañuy daal di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fi dalal tey soxna si man lay nuyu. ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew di ndokkeel ñëpp ci weeru koor bi di wax ñëpp ñu baal ñu àq baal nañ leen yàlla boole jéggal di ñaan yàlla rek jaamu yàlla yi ñu ci jaamu yàlla yëpp suñu borom nangul ñu ko ak mboolem jullit. salaamaaleykum maa ngi leen di fay ñu ngeen nuyu ñëpp ñu fi toog ñëpp di jéggulu ñëpp àq ci koor gi di ñaan yàlla ñu baal ñu àq ñaan yàlla lu ñu fi woor ak lu ñu fi jaamu yàlla nangul ñu ko. di leen baal àq di leen baalu àq aussi di ñaan yàlla lépp lu ñu fi jaamu yàlla nañ ko yàlla nangul lépp lu ñu fi woor tamit yàlla nañ ko yàlla nangul te bu ko nangoo tamit mu tasaare ko ci àdduna bi yëpp. bu sell bii nii di wax ñi ñu baal ñu àq yàlla nañu yàlla baal te yàlla baal ñu fi ñu fekk ko ay déwéni déwén. waaw yàlla nañu yàlla nangul suñu koor te tasaare ko fépp. ça va maa ngi nuyu tamit waa IM Télé ñi xam ne ñoo waral jotaay bi di rafetlu initiative fii vraiment tamit di ñaan koor gi yàlla dugal ñu si bismillahi rahmaani rahim génneen si alhamdulilahi rabbil alamin. Sénégalais yi ñuy seetaan yëpp ñi si diaspora beeg àdduna bi yëpp aussi tamit ñuy fête suñu colère ak askanu Sénégal di leen baalu àq ñoom it nañ ñu baal àq ñuy ñaan yàlla réew mi jàmm wàcc fi. di ñaan yàlla balaa yi fi tegu yëpp yàlla musal ñu ci génn ñu ci ñu wax gars yi pour ñu bàyyi ñu xel bu baax parce que suñu population bi amuñu lu dul ñoom waaw maman loolu daal laa am daal ci li may wax pour l'instant waaw. ni nga nuyoowee am na solo ba tey rek dañuy daal di continuer si di nuyoo ba tey rek suñu beneen invité. bismillah maman fay nañ la bu baax a baax di la wax ne la waaw ñun ñu ngi nii ay ndaw lañ dañuy soog a door. di wax ne ñu ngi dugg ci émission bi ci bisimilahi rahmaani rahim jeexalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin bon di xaar rek say question di ñëw ñu waxtaan ci wàllum koor gi quoi. di nuyu ñu ñoom fekk yëpp di rafetlu émission bi nga xam ne dañu ñoo invité ci émission bi di ko rafetlu maman invité kontaan nañ ci trop te am ci cofeel daal. plateau bi yëpp nuyoowee ba pare dañuy daal di dugg ci suñu émission dañ koy daal di njëkkee nag ci góor ñi ndax comme góor ñi ñooy suñu kilifa dañuy daal di njëkkee waxtaan bi ci ñoom. sëñ bi ma lay nuyu El Hadj waaw di la wax ni émission bi noo leen ko dundee parce que dañoo seetlu que ni changement d'habillement ci weeru koor gi bari na loolu xale yu jigéen ñi koo ci gis mi ngi def tay baasam bu baax ñii ñi ngi def seen robe yu baax xale yu góor yi tamit koo ci gis tamit ñoo ngi def seen i jàllaabe teg ci seen i koppati yor seen i kurus ma lay laaj loolu nga xam ne ñu ngi koy def ci weeru koor gi te bu weeru koor bi jeexee dañoo remarqué ñu delluwaat ci colin gi nga xam ne mooy colin gu bon gi ma lay laaj yow noo ko gisee. waaw changement de comportement boobu yéem na ma donte sax xam nga ni moom koor moom jullit moom dafa war a sol habit bi nga xam ne vraiment day nëbb cëram yëpp mais gis nañ ba koor gi commencé ba léegi xale yu jigéen ñi ñu ngi muuru ñu ngi sol ay yére yu jot tamit di sol di def li nga xam ne vraiment daal loolu lañ doon xaar si jullit bu jigéen góor ñi tamit gis nañ d'habitude day yeewu fajar xam nga di matal julli juróomi xam nga te li nga xam ne tamit gis nañ ni bu koor jeexee lii nga xam ne daan nañ ko def dañ koy bàyyi comportement yooyu nag dañoo bëgg comportement bi nga xam ne ni góor ak jigéen am na ko si weeru koor bi bu weeru koor bi jeexee mu pérenniser loolu ndax vraiment loolu la yàlla wax si nga xam ne ni kii mooy jullit bu góor wala mooy jullit bu jigéen dafa war a nëbb cëram yi sol bu nga xam ne vraiment bu rombee du mën a heurter conscience su nit ki waaw mais gis nañ vraiment bu koor yi jeexee xale yi delluwaat si seen col yi ñoo xam ne ni vraiment sol yu indécente vraiment bañ a muur seen bopp yi gis nañ ko si école yi si classe yi vraiment phénomène bi nga xam ne daal vraiment léegi ay jumbax out vraiment yi nga xam ne ni vraiment léegi dañ kaa def si tiroir yi di sol yi nga xam ne waaw loolu góor ñi tamit sama mbokk góor ñi tey jii ku si amoon rendez-vous fi nga xam ne tey jii da ngay déposer ambassade France wala feneen da ngay yeewu fajar dem matal loolu waaw tey jii nii koor jot nga nelaw ba midi yeewu bëgg a julli wala lii ak léegi gis nañ vraiment loolu rafetul góor ñi instant yi jàq yi daf fees dell début ramadan bi mais gis nañ au fur et à mesure ñuy dem phénomène boobu day commencé wàññeeku te tamit vraiment loolu nekkul loo xam ne ni vraiment jullit bu góor war na ko adopté julli nañ ko waxee matal waxtu juróom waaw vraiment maman lii laa amoon li may wax si lu gàtt
yeneen développement yi nag dinaa ko def au fur et à mesure bi émission bi di continuer. merci. loolu jigéen laa mais faraluma leen mais damaa gis ni nag ñoom dañuy def seen i pain daal di def seen i désiré moo taxit fu ñu leen waxee dara xale jigéen ñi rek yéen tamit am ngeen fa part de responsabilité. xam tey dëgg a neex yàlla rek te suñu borom moo ñu tiim moo nekk fépp affaire bi nekkul weeru koor rek da jigéen ñi war a mën a sellal pour man à chaque fois boo xëyee yow nit ki surtout nag rawatina jigéen mais boo waxee jigéen ñi dañuy aj seen taay ut dóor seen i crop top seen jumbax yi nekk seen biir mais loolu pourquoi non amul weeru koor amul dara tey weeru koor gi nii kaa ma xamal la de barki Serigne Touba li ñuy defa gën a bon ñoom amuñu weeru koor amuñu dara weeru koor rek lépp lañ yemale lii dafa neex nii ñu toog fi naan ay weeru koor ñu koy mbubboo nii rek mais tey benn affaire tey moo am mooy tey jii koo ci gis du muuru li gën a bon ci jigéen mooy jigéen bu dul muuru jigéen boo xamante ni du muuru comprendre li mu lay expliqué tey am na si ñoo xamante ni tey boo duggee tey seen biir kër yi ay sufees la ñuy sol comprendre li mu lay wax maman xoolal tey jii ku ci mel ni kii xoolal kii lu toll ni weeru koor mais est-ce que muuru na non mais muuruwul mais nañu waxante dëgg tey jii nii ñoom dañuy sol ay teebaas yoo xamante ni seen i ween yi day feeñ xam nga seen kii góor yi moom ay Baay Faal lañ ñëpp xam nañ leen ñëpp xam nañ ne weeru koor gi ñoom ñu ngi ci café yi ñu ngi ci jàkkay non mais pem wàcc lan mais kaa ma xamal la de bi jamono doon baax dëgg ma rek jamono bi muy baax dëgg tubay góor a ko moom mais yéen non déglu ma rek mais yéen moo leen jël tubay mais yow xam nga yow la mooy sa problème mooy yow li ngay wax ni doo fi jëfe dara parce que xam naa la yow bu baax man yow xam naa la bu baax a baax ñun ñii ñëpp toog fii nii xam naa leen kenn ku ne fii nii li ngay def mu ngi ne weng ma dëgg. ni nga ma xamee rek noonu laa la xamee xam naa li ma la xamal moo raw li nga ma xamal. non mais man loo ma xamal. yéen peew yi nga xamante ne si moom ngeen di sol yéen c'est pas normal parce que yéen am na tubay yoo xamante ne si boo ko rombee rek déjà dañ naan kii moom góor la wala jigéen. tubay jigéen ngay jënd di ko wàññi bu mu sew. mais déggoo yow li ma la wax sànq dama la tënkal wax ji nee naa la man nee naa la bu jamono doon baax tubay góor moo ko moom mosoo gis jigéen suñu jamonoy maam yu daan sol tubay woddu lañ ko xamee woon. ah mais en tout cas jiin moom si góor la fekk baax yéen lii nii mooy lu war si yéen def ay taybaas ay robe mais di def ay jiin ak ay sefes ak yooyu noonu ay taille haute loolu xam ngeen ne c'est pas. bordé foofu laay terminer vraiment jigéen moom bañ ko xamee ba léegi woddu muuru vraiment loolu mooy baaxu jigéen te tamit ku defar jigéen defar nga société yéen yéenay suñu yaay yéenay suñuy sœur yéenay suñu kii ngir yàlla bu leen yàq société bi waaw. mais li may wax foofu Petit Mor ci moom laay commencer parce que li may wax foofu mooy damay gis léegi xale góoru léegi dañuy sol baax man gis naa ko baa bañ koy créer xam nga jigéen a taxoon mais léegi damay gis xale góor dañuy sol baax xale góor yi léegi dañuy rocc seeni tuñ ba dañuy mel ni ñu lippa leevu. waxuma la de mais xoolal waxuma la rocci tuñ rek mais dañuy sax épilé di jënd ay diw yoo xamante ni si diw yoo xam ne buñ ko diwoo yow dañuy xees dañuy mel ni jigéen bu ñu soloo ba génn seen habillement yi da nga naan kii góor la wala jigéen te loolu tamit c'est pas normal. koy wax góor moo taxoon d'accord naa de mais ak ay façon jiinam. mais yéen jigéen yéen loolu ak ay façon jiinam. par exemple nga romb jigéen boo xam ne bu def à la garçon da nga naan kii jigéen la wala góor la mais tamit loolu nañ si wax yéen da leen ñu gis ak même ñoom bu ñu gis ñoom la ñuy def waaw. déglu ma rek attends soxna yi dañuy waxante dëgg rek yéen da ngeen war a sellal yéenay sunuy yaay yéenay sunuy jigéen yéen yàlla da leen cërale mooy que ne saay su ne war ngeen sol loo xamante ne lu jot la lu yiw ku leen gis ñee leen parce que doomu aadama yi si yéen la ñuy roote waaw yéenay sunuy yaay loolu daal lañ bëgg ngeen respecté ko di muuru bàyyi greffage yeeg cheveux naturel yi moo leen sonal. parce que yiw moom du muuru waa yéen ana góor ak sol jean désiré ana góor ak sol o ana góor ak épilé ana góor ak xeesal yow ñun ñooy ma ne ana góor ceinture lañ ko wax ma ne yow yaa ngi ni dem da ngaa ñëw di ma àbb baax yow ana góor ak sol baax góor ak sol baax
yow may ñu suñu jàmm yow booy ni dem entraînement sax baawu jigéen ngeen di sol. yow kii ñoo bokk fi ñu jëndee yére kii ñoo sol baa de man moom damay sol baa moom loolu. non man li may wax ci góor ñi laa koy njëkkee premièrement ci góor ñi jàkkay instant yi buñ noodee balaa ñoon sax day fees te premier 10 jours koor gi la mais buñ ci génnee doo ci gis kenn loolu góor ñi la beneen bi mooy jigéen ñi li ñuy def teguñ ko fenn daa am ñoo xam ne sax dañoo am jëkkër di farantu naan sama càmmiñ dugg na fii te fekk faram la man gis naa ko ba tàyyi ba ci weeru koor loolu rafetut waaw mais góor ñi tam bàyyi ak ay rocci tuñ loolu du yëfu góor affaire nay góore waaw man loolu laa am lu may wax gum nii si émission bi. man de xool man moom du ma nëbb man damay rocci damay diw damay épiler parce que xale jigéen ñi loolu lañ soxla te comprendre lu ma lay expliquer suñu borom bi mu ñu fi wàccee day na wàcce sàq leen sàq ñu comprendre ma ñun dañuy xool ñoom dañuy gën a bëgg ñuy dox ci loolu comprendre li ma lay expliquer à propos déglu ma rek à propos lu sawaay wax man du ma ci ànd ak moom waaw parce que ay 10 jours yu njëkk yi jaxe yi fees affaire yooyu noonu mais loolu Petit Mor doo ci ànd ak moom mais loolu la ñu remarqué ci jàkka yi 10 jours yu njëkk yi moom daanaka doo leen xëy doo leen gont waaw kon kay yow ñoom li ñu wax ni kon kay ñoom li ñu wax dëgg la mais loolu mais Petit Mor bëgg naa nga leeral ñu foofu loolu foo ko teg ak ba xam yàlla loolu la santaane ci weeru kooram gii. non c'est que xam nga la mooy problème bi koor moom weer bi benn jour rek lañ ñu ci laaj mais amaana dañ kaa xamul comprendre li ma lay expliquer mais am nañu njort ñun suñu xam-xam bu gàtt ne première 15 yi njëkk yi ci la benn jour bi nekk moo tax ma kay. Petit yaa ngi si erreur Petit Mor man foofu moom du ma ànd ak yow foofu du ma ànd ak yow parce que tamit weeru koor lañ la wax boo dee bay woor da nga war a woor weer bi yëpp sellal ko waaye li ak teg ci nga ne damay xeesal damay sol baa góor day góore jigéene waaw parce que boo nee da ngay sol baa da ngay xeesal boobu tegoo ko si yoon da ngay def yu fu góor nit ñi xam ne yow miy góor nga def yu fu jigéen nit ñi xam ne yow miy duñ la ne sax jigéen nga mais dañ lay beneen tur bi lañ lay tuddee yàlla na ma si yàlla musa man fi mu daanelee foofu laay jëlee parce que moom dafa ne xale jigéen ñi loolu la ñuy wër mais xale jigéen ñi bu ñuy wër loolu yow da nga leen ciy fekk si parce que ñoom ñi nga xamante ni si yow dañuy def safaan yow waroo dem di leen fekk ci safaan bi dangaa war a dem ñi nga xamante ni si pardon dangaa war a fekk ñi nga xamante ni si ñoom dañoo nekk ci yoon bu baax nga encouragé leen ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci safaan nga fexe leen cee dindee mais yow moom comme que yow noonu mooy sa diine loolu moom yow sa diine la spécial pour yow mais doo ciy bëri moroom loolu moom maa la ko xamal doo ci bëri moroom. oui ma diine ñëpp la affaire bi loolu la loo xamul kañ lay jox loo romb nay neex dañuy rocci di sol peew te weer bi 15 jours lañ si woor li nga wax rek kenn xamul kañ la voilà. kon kay yéen waroo leen a wax jigéen ñi dara kon yéen jigéen ñi leen tane. non. mais. ata Petit déedéet ñoom buñ toog même buñ fekkee dañuy togg mbaxal yu neex yeeg ceeb yu neex yi ñoom day am ay jours yoo xam dañuy am ay ngant ñoom dañuy am ay ngant Petit dama bëgg nga teg affaire si yoon non déglu ma rek waaw du 1 mois mais ñoom it waaw. Petit sariya lañ nekk ci diina lañ ne ay 15 jours loolu taxawut ay benn jour loolu taxawut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanweeri fan yi da koy woor ba mu jeex xamuñ ban jour mooy ngëneel gi mais ay rocc ci affaire yooyu dañ ko bàyyi man faruma ak jigéen ñi bu ñu defee leneen dama koy wax mais góor moomul rocci waaw góor moomul xeesal man damay gis ay góor yu xeesal surtout maa góor yi jaay tisi nag aka cee bëri boo yi jaay tisi non damay gis bu mais tailleur yi ay peew ñaw ay yëre jigéen loolu moo rafetul daf na góoree affaire dafa war a góoree góor boo rombee dañoo war a xam ne kat kii góor la. vraiment Petit Mor amoon nañu benn avantage su jigéen ñi mais vraiment avantage boobu yàq nga ko quoi vraiment ndax tamit yàlla bam ñuy wax woor leen daf leen wax ñu woor 30 jours yi vraiment tamit yonent bi tamit vraiment loolu mooy ay jàngaleem tam quoi vraiment war nañ bàyyi xeesal bi nga xam ne yëfu jigéen la te tamit rafetul yëfu jigéen la sax mais jigéen ñi sax ñu ngi leen si soññ pour ñu bàyyi ko ndax te ka baaxul si seen santé baaxul si seen wér-gu-yaram waaw vraiment te tamit man moom góor ñi laay gën a dal quoi góor ñi nga xam ne ni vraiment dañuy yàqamti weeru koor jot ñu commencé di feesal si jàkka yi di sol si ay jàllaabe affaire yooyu te bu koor weesoo ñu commencé
guddee tëdd dem ay soirée fii soirée yooyu non yooyu nañ ko bàyyi jullit da ngay xam ne yëfu jullit lii la waaw di julli waxtu juróomi vraiment yor benn comportement boo xam ne vraiment lii nañ xaar si jullit waaw jigéen ñi tamit vraiment ñoom ñooy société jigéen bu baaxee société baax mais vraiment at lii ñu gis si jamono ji phénomène bii jigéen ñi ñoo yàq société bi nañ ko wax ñoo yàq société bi. oui ma yéen a ko yàq na tey yéen a ngi nii te saison bu ko góor dee def rek à cause de jigéen la te saison heure boo ko defee jàppal na sa weeru koor moom baaxul yéen la yéen a si c'est que maman dañoo bëgg ñu leeral tuuti parce que àdduna ñoo ñuy seetaan te fii lépp lu waay wax day dem ci média yi day dem fu nekk dama ne man li ma wax dama faire ci man ma wax ko dama ne man 15 jours yi njëkk yi laay woor comprendre li ma lay expliquer yeneen 15 jours yi njëkk yi ku ma invité mbaxal ma dem sa kër lekk ba mu neex c'est comprendre li ma lay expliquer beneen bu topp mooy gis jigéen ñi ñun amuñu dara lu leen di bàyyi parce que xam la moo tax ñoom ñoo yàq jamono ji société bi kii Modou wax na ko sànq man damaa tëj jiwoon saison man damay dem soirée bi nee nii gën a suba la koor bi nee suba la koor gi sax bi gars yi di séntu weer boobu man maa ngi dem di tëj ji saison waaw. nee nga yow da ngay woor 15 jours 15 jours yi njëkk yi ci des nga mbaxal ko loolu nga wax mais dañoo ne bu ñu tegee tey góor teg jigéen kan la ñuy wax mooy kilifa. bon exemple Petit Mor nga woor 15 jours yeneen 15 jours yi ci des nga dem kër Paate kër Samba fu nekk nga dem fa xaaraan fa mbaxal léegi sa raq bu jigéen boobu bu toppee sa ginnaaw est-ce que kookoo yàq société bi. c'est que xam nga nit lépp loo gis ci àdduna tolluwaay la bokk ak nit ki ndey ak baay taxul ngeen yem jukkoo waaw déglu ma rek gis nga ñëpp mënuñoo baaxandoo ñëpp mënuñoo yem moom looloo ko saf mu woor 30 jours man 15 jours moo ma saf pour ma woor ko comprendre li ma lay expliquer. nga baal ma de moom xolal wóoralul yàlla xam nga lan moo tax moom bànnee xam lay wooral boppam lay wooral ndax de bu fekkante ne moom nee na 15 jours lay woor moom day rocci day sol pain day sol désiré yow wooraloo suñu borom benn fan bi yow xamoo kañ la dangaa yaakaar gisoo ko ci benn téere kii lim wax léegi ci laay tontu parce que dafa ne loo xamul kañ lay jeex loo romb nay neex waaye yow est-ce que loolu dangaa xam ban jour la ci ci suñu borom di moom yow est-ce que xalaat nga kon tëddaayu bàmmeel xalaatoo tëddaayu bàmmeel parce que ku xalaat tëddaayu bàmmeel am na yoo xamante ni si sax doo ko def ndaxte dañ may dégg xoolal suñu ustaas yi dañ naan guddi gi njëkk ci bàmmeel ku ko du xalaat lu la neex defal mais yow man dafa mel ne instant yi dama laa considéré ci ñooñu yéen gis nga waxuma la weeru koor gii de waxuma la weeru koor gii nii ñu nekk de laa la wax mais li ngeen di def li nit ñi di def laa la waxuma la ay weeru koor de moo gën a bon fop nekk weeru koor billahi wallahi taala yéen ñii kenn ku ne yaa ngi dund loo xamante ni waxuma la weeru koor de mais barki Serigne Touba boo tëddee guddi mu da lay leer na lii nga def tegoo ko fenn man leen wax ci yooyu c'est que gis nga ñun affaire nekkul weeru koor dong gis nga nit ku nekk li la saf ak li nga dund rek ngay nekk mais yéen tey moo leen di dund seen lu bon boo leen jógee dem def seen lu bon boo ñëwee bëgg a baaxal lool. mais yow Petit yow déjà wax nga wax ji ba pare nee nga déjà yow 15 jours ngay woor te yàlla daf ñoo santaane ñu weeru koor en tant que jigéen ñi moom bu ñu amee ki ngant moo ñuy teree woor mais yow góor bu toll ni yow bu ñu la nee jabara ngi nii nga ne doom a ngi nii soo amee say doom sa doom yi bëgg a topp say ginnaaw di teg say tànk nga bëgg leen a teg si yoonu siraatal mustaxin kon yow doo ne 15 jours laay woor bañ a woor 15 jours nañ waxante dëgg est-ce que yaa ngi may dégg yow yaa ngi nii chaque jour da ngay dem soirée bu koor gi jëyee nga ne tëj naa saison looy tëj saison mel ni ku nekk ci làmb yow yaa ngi woor suba ba ngoon jot bu guddee nga invité sa gel ban sens la am loolu du weeru koor ma ne déedéet may àndal jigéen bi nga xam man moom lay àndal moom moo soxal tëj saison waaw moom moo soxal non am na beneen phénomène boo xam ne tamit vraiment jar nañu souligner ko mooy lan mooy restaurant yi nga xam ne ba léegi ñu ngi continuer di tijjeeku xale yu jigéen ñi ñoo fay jaay boo demee tey jii nii fi nga xam ne mooy si arrêt bus yi ak fi yeneen restaurant yi nga xam ne moo nekk si marché bi xale yu jigéen ñi ngi jaay ba léegi te yàlla la leen wax yéen boo leen jaayal nit ñi duñ jënd benn weerum koor la mun leen ko 30 jours la ngeen mën a jaay ndogu mais boo leen di tijjee ba léegi di nga gis yenn góor ñi wala yenn jigéen ñi dem di fa jëndee tëj leen am na loo xam ne da ngeen koy xool xam nga tamit dégg nga gis nga religion da nga koy dund ba mat bu leen jël xaalis jiital ko
waaw restaurant yi ngeen di tijji ne instant yi restaurant yi tëj leen ko di jaay ndogu nit ñi mën a woor mais nit ñi tant que ñu ngi leen di gis instant yi nit ñi dañuy dem di fa ndékkee. Elhadj gis nga restaurant yi nga xam ne ñooy jaay restaurant yi nga xam ne ñooy jaay jaayaluñu ki nga xam ne dafa wér ne cooc dara dalu ko koor koo gis am na ñu mën a woor am na ñu mënul woor parce que am na malade yi nga xam ne seen santé mayu leen ñu woor jigéen ñi yàlla mayu leen ñu mën a woor 1 mois ferme kon restaurant yi aussi bu dee dañuy tëj pour jaay ndogu kase léegi kon ñi nga xam ne nag dañoo feebar fu ñuy lekkee. maman adduna ñëpp feebaruñu. adduna du ñëpp feebar maman yow tamit. mais ñëpp feebaruñu mais chrétiens yi fii Sénégal chrétiens yi ñu ngi fi suñu mbokk chrétiens yi ñu ngi fi dañoo war a lekk ñi feebar ñi dañoo war a lekk man xamal lan laa gëm lu may wax Petit Mor mii Petit Mor yàlla ko 1 an ferme 12 mois ferme benn weer kase la ci ne jaamu ma wooral ma ko ba mu jeex en tant que yow jullit mag ju toll ni yow boo mënta woor 15 jours ban jaamu yàlla ak yow nga mën a def bu jaar yoon. yow léegi maman xam nga maman yow léegi da ngaa posé question bu ma neex yow léegi ñi nga xamante ne dañuy xëy di xiifal ba ngoon jot amuñu dara ci koor gi nag am na ñoo xamante ni barki rasulilaay dañuy xiifal rek déglu ma rek man moom di woor di jëw wala may fen wala moo woor ba pare di jaxase ay nit ak di féewale ay nit kooku moom bañ a ko woor sax déglu ma rek kooku moom bañ a woor sax moo kii mais déglu ma rek da ngay woor non c'est que lépp ci jigéen ñi il faut ñu góorgóorlu buñ bëggee réew mi développé dañuy déglonte buñ bëggee réew mi développé il faut jigéen ñu góorgóorlu parce que jigéen ñi ñoo jur wàllu wi il faut ngeen muuru sellal quoi ndax affaire du nekkul weeru koor kese il faut ñuy sellal di moytu yenn yi man gis naa ay jigéen yoo xam ne ay giwin lañ seen biir la ñuy nekk ay jigéen man gis naa ay lesbiennes loo xam ne rafetul te dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku lislaam la ay ñoom Alaaji Malick ñoom ñëpp ñu ngi fi pourtant loolu yëpp da ngeen ko xoolal yéen a ko war a sàmm mais yéen boo leen ko sàmm rek réew mi day yàqu parce que yéen ay jigéen ñi yéen a war a jur lu baax. non 14 tey jii nii ma ne tey waliw raar nga fiy gis pour waliw jullit fi ndaxte vraiment comportement yi ngeen di yor nii de ça laisse à désirer vraiment bu koor ñëwee ngeen changé bu koor jeexee ngeen delluwaat si li ngeen ñëwoon di defaat yu gàtt yi di provoquer xale yu góor ñi solo indécente yi waaw non julli góor moom yàgg mooy diriger mooy si kanam rek nga ni ku dul juri yàgg mooy diriger non loolu moom ça laisse à désirer mi yéen waaw xam nga ma la xool dafa neex rek mais billahi ma ne man laa wax de man damaa fësal sama bopp ne 15 jours yi njëkk yi rek laay woor mais billahi wallahi taala gis nga jigéen ñi déglu ma rek gis nga jigéen ñi bu 15 jours yi mujj yi jotee ñu ngi xool nu ñu mbaraanee pour seen korité neex comprendre li ma leen expliqué billahi wallahi taala ñu ngi dem di seeti seen fari ñu leen ñu jox xaalis di defanteeg ñoom yoo xamante ni kenn du ko fi wax kenn ku ne fii yaa ngi koy dund c'est que yéen xam nga la mooy problème da ngeen di wax bu 15 jours yi jàllee marché bi yéen a koy feesal marché bi guddeeg bëccëg bu ñu demee yéen nañ fay fekk. loolu moom dafa ciy ànd góor ñi parce que des fois nga aw ci marché bi li ci mel ni comme Pikine gii ñu nekk tey nga aw seen marché bi marché Zeng da ngay dem ay 2 heures 3 heures da ngay tasee xale yu jigéen sol seen i baay yor seen i kaasu màdd di màcc te loolu tamit yaakaar naa ci ñaawar suñu borom la bokk loolu yéen ci xale yu jigéen ñi loolu am ngeen ci part de responsable. foofu moom dama fi ànd ak moom. yow moom noonu ngay def yow toogal rek yow xam nañ li nga nekkee yow ginnaaw yow nekkee nga noonu te fier nga ci li nga nekk yow baax na waaye man li mu wax foofu moom dama koy dëggal loolu moom ñun war nañ cee seetaat suñu bopp bu baax du yëpp nag parce que yi nga génn léegi duñ ci mës a ànd ak yow mais xale yu jigéen ñi moom bu koor gi desee tuuti ñu commencé arrêté koor gi di jéem a mbaraan xale góor yi pour am sëva yeeg pour def sa ñaw yu baax jour korité ngeen ànd génn loolu moom àndu ma ci te du ma ci ànd ba mukk mais nag kantaan nag li nga wax léegi moom du ma ci mës a ànd ak yow ak i jigéenam mais yow jigéen ñi di génn di laaj ay cheveux naturel wala ay affaire yéen la neex parce que da ngeen gis jigéen bu ñëw seet si leen même bu amee benn problème ñëw wax leen ko yow Petit Mor yow man sa rakk laa war naa am droit ñëw ne Petit Mor man de damaa soxla nangam mais da ngay am foo ko jaarale da nga naan roq mi waaw
waaw kon noonu ngay dund kon jamono bi du musa kii. loolu yéen a ko waral de problème boobu non loolu yéen a ko waral puisque non loolu yéen a ko waral xam nga lan mooy problème bi yéen da ngeen di bëgg a am 1000 far 1000 far na boo ko amee penalty bu ñu la ko tegalee da ngay door mu dugg puisque 1000 far boo ko bëggee dajale nga xam ne kii bu jógee fii day lem laaj keneen laaj Samba laaj diw gars yi dañuy ñëw dañuy dal mooy loolu. kaay ma wax la gis nga fii fu ndox doon taa foo demee fekk fa tepp est-ce que yaa ngi may dégg bu baax gis nga foo gis ku baax ku bon a ngi ci wetam fii ku bëgg a bon rek mooy bon ku bëgg a baax yaa ngi toog si yoon bu baax bi est-ce que yaa ngi may dégg mais xale yi jigéen ñi ak xale yu góor yi bu ku topp petit mort mii doo mu sa baax. alma genre petit mort yi ngay wax ku leen topp doo mu sa baax waaw ñuy baax a ngi baax ba tey ñuy bon a ngi bon fii jigéen ju fi bon góor a la yàq jigéen ju fi bon góor ñee la yàq. ma ne li ñoom xale jigéen ñi moom wax dëgg yàlla koo si ubbi posetam wala saagam yaa ngi si gis ñaari portable. waaw silencieux yëpp silencieux la nekk nga loolu moom wóoruma mais xam naa ne portable moom dinañ si yor ñaar ba pare teg si hélas daa am foo xam ne hélas daa nëbbu problème bi xale jigéen ñi kenn du laal seen saak te tey jii nii loolu man dama ko yàgg xale bu jigéen looy génn ak moom am benn relation ba saagam doo ko laal saagam moom mi ngi mel ni sas garde saagam doo ko laal te maman loolu ñoom xam nañ ne nit ki bu amul lu muy kase saagam war na ko mën a wane seen saag kenn du ko laal ndax lan li ngeen siy def la yi ngeen di def seen saag yi moo tax seen saag kenn du ko laal. mais loolu sax hélas du yoon hélas waxuma la génn nga wax sëy sax amoo droit sa jabar teg saagam nga laal ko parce que xamoo lan la fa teg ah maasama génn côté boobu moom hélas du ma fa ànd ak yow parce que yow noo def ba xam ni xale jigéen ñi ci nekk na leen waxante dëgg jigéen ñi man maa ngi nii dañ may cristal ba du ma mën a toog c'est xam nga la mooy problème bi na leen wax ci yooyu c'est gisa àdduna gisa tey benn affaire dafa am gisa làmmiñ moom bu waxul dëgg rek loo mënul nëbb suñu borom mënoo ko nëbb doomu aadama te gisa jigéen ñi barki Serigne Saliou Mbacké ku ci xool sa saak yaa ngi xool cristal bu ci gën a baax bu ci gën a fere nga yor ko pour dem sa coupe gisa 15 jours yi mujj yi kaa ma xamal la de kaa ma wax la leen de gisa 15 jours yi mujj yi mais déglu leen da ngeen di déglu 15 jours yi mujj yi nii yéen a ngi daas seen fanaanal seen i cristal ak seen i fooy mant ak seen i yëf comme daal li ma leen expliqué déglu ma rek gis na tey jii dafa neex rek ñu toog fii di wax ak yéen mais yéen xam ngeen ne li ngeen di wax ni gëmoo leen ko. non gëmoo leen ko yéen 15 jours yi rek ngeen ko gëm mais yéen moom leen rek laa leen di digal luñ naan ku ñu ko tim wax ñu rim wax la ko ku ñëw rek yéen 15 jours yi mujj yi lu mu laaj rek nga jokko ko loolu dafa leer. xam nga lan moo tax ñoom li ñuy dund instant yi moom la ñuy wax de te ñoom lu ci bëri li ñuy wax nii ñoom ñoo koy def loo xale jigéen moo tax parents yi kenn tëddatul nelaw ba yandoor parce que yow da ngay jël sa doom éduqué ko def ci moom éducation de base boo xamante ni si mais bu génnee rek sa xelu daal parce que classe u petit moo gi ak moodu yi yàq nañ xale jigéen yëpp lu xale jigéen yi xamul woon danañ leen ko def loo lu ñu xamul woon dañ leen koy def loo mais man foog naa ni yow say ñaari waajur buñ la yeree fañ la war a yeree def ci yow yenn éducation yi pour man boo génnee ci mbedd mi waru ñoo mën a dindi loolu. maman jarul ngay jàppale jigéen ñi nañu wax ci cristal yi. daa am fu nga laal léegi foo xam ne nii balaa ngay avancer ma mun la fa am loo mun fa contredire éducation de base amatul yéen kenn yaratu leen ndax toogu leen si seen pooju ndey yéen da ngeen a génn yéen non toogatu leen yéen da ngeen a toogatu leen da ngeen di xëy neex da ngeen di wut liggéey fekk yéen a ngi def seen sac def seen affaire yu baax di wër fu nekk xam ngeen ko si town bi cité mixta fu nekk yéen koy dugg ay cité panoramique fu nekk yéen a koy dem appartement yi ngeen di loué si town bi yéen la auberge yi yéen la non ñii ndax ñoom foo dem instant yi ni fekk nga leen fa waaw. mais jigéen bu wut appartement pour góor fekk ko faa tax kon kay yéen a yem te yéen a koy fay parce que ñoom duñu xëy non faraluma jigéen ñi de faraluma jigéen ñi bu leen wax bu mais damay laajte rek faraluma jigéen ñi mais appartement yooyu ku koy fay loolu laa leen di laaj kuy fay appartement yooyu fuñ koy jëlee mais xëy ñu gontuñu fuñ koy jëlee dañuy am seen i mbaraan yu baax yu mel ni man xamante ne damaa bëgg lu baax foo ma woo ma wuyu si la nga ñëw kiiwal ma sama ñaari kii ween yi xam nga non dañu wax dëgg ma may la fukki junni mais non damaa wóor mais dañu wax dëgg safurla petit
kii heure bu naanee rek ngeen naan ndox lu mu wax dëgg la yéen boo leen yow bu la neexee léegi nga dem luy appartement mais di nga am sa 10 far yoo xam ne moom yu assuré kenn ku ne moo lay jox léegi yow ko ñooñu léegi li ngay dund ak ñoom yow léegi say rakk yu jigéen yow après bu ñu ñëwee dañuy roy si yow yéen a yàq société bi bu ñëwee wàcce si kër gi ñetti saaku ceeb seen yaay sama doom ji jàmbaara te fekk seen doom mi ngi toj taan bi looloo fi am ñooy jënd xar léegi xale yu jigéen yi yéenay jënd saaku ceeb yéenay jënd xarum tabaski lépp ginaar yéen koy jënd ndax lañ ñooy toj taan bi man looloo ma jaaxal léegi ñoo ëpp góor ñi xaas billahi gis nga classe Petit Mor gi ñoo doon ñi nga xamante ni si sama classe femme mariée yi ñu mel ne man dañuy leen di romb sax boot ñu leen di piis dañ leen di romb boot ñu leen di piis mi ngi noonu yow yaay am sa caractère boo xamante ni si ak sa mat goo xamante ni si boo leen wa kasaru kanam mais koo ñu tëj mu xam ko da nga leen di wan kanam goo xam ne yow tañu buñ la boo leen rombee waruñu laa mën a xool ba di la piis mais ñoom kenn mënut a mucc ci ñoom ñoo yàq société bi parce que classe Petit Mor geeg waale kii bi Modou gi ñoo ko yàq ndax benn jigéen baaxatul ndax yéen mais jigéen ñu daan baax ba tey ñi ngi baax nekkul jigéen ñoo bon yaa ngi dégg jigéen bu fi bon góor la yàq jigéen bu fi bon góor la yàq li ngeen di wax noonu ci jigéen ñi ci góor ñi la nekk yaa ngi dégg jigéen ñi di gàddu seen sàggam dañuy liggéey léegi benn jigéen tëddutul nelaw jigéen ñi dañuy woor bu ñuy woor du julli du togg di yàq góor ñi dañuy tëdd nelaw mais dañuy daan suñu doole benn jigéen toogutul parce que dañuy liggéey dañuy bañ dañuy liggéey mais yéen daal jigéen ñi mbaraatuñu léegi góor ñi ñooy mbaraan léegi boo bëggee dégg-dëgg góor ñi ñooy mbaraan may wax ngeen ay fooy mante gis nga fooy mante yu baax la dañoo xam yu baax di ko defal suñu jëkkër yi ñu am jëkkër ñoo koy def yaa ngi dégg ñu am jëkkër ñooy fooy mante mais yow man nu ma nekkee célibataire ma léegi laa ko nekk ba ma amee jëkkër laa ko xam waa bu baax dama cee fier ma ne mi ngi ma gardé bu baax su ma amaatee jëkkër mi ngi ma gardé bu baax pour su ma amee jëkkër la yow yaa ngi nii xam nga fooy mant xam nga cristal te yow amoo jabar foo ko xamee waa kaay ma wax la nag benn affaire yaa ngi ñëw de déglu ma rek ma affaire yi ngaa ko laaj woon xaw ma ci dara mais temps yii dama am benn xale déggal li mu ne ma nii jox ma 2000 bu may ñëw indaale fooy mant ma ne ko la may fooy mant boobu man affaire yi ngaa ko laaj ci man boobu affaire yi xaw ma ci dara laa ci xamul par la suite si la indi fooy mant man xaw naa dee mais yow Petit Mor tey ñëw na ne la jox ma 2000 damay jënd fooy mant mais woo ko ba mu ñëw nga yedd ko doo ko yedd ko danga koy yedd ma ne yéen a gën a xam jigéen ñi fooy mant yéen a koy utiliser yéen ay dem ci marché bi di ko wuri yéen ñii yéen ay dem yow moom barki dee ma yaa ngi wër appartement loo koy doyee man moo ma jaaxal xale yu góor dañuy jënd fooy mant léegi non xale jigéen da ngeen di liggéey kay li ngeen def liggéey la de da ngeen di liggéey parce que da ngeen gaadu seen saak di dajale góor ñi li sax xam ne jigéen mun na dugal 10 góor ci benn jour safara day jógee fii dem ci Modou dem ci ku ne xam ngeen loolu jigéen a gën a garaaw ci àdduna mun na dugal 10 góor ci benn jour safara yaa ngi dégg parce que buñ ñëwee seen yaay sax laay njëkk a wax xale bu jigéen bi yow day jàngi yor téléphone buy jar 300000 doo ko laaj fu mu jógee lu mu soxla loo soxla mu defal la ko moom xale bu jigéen bi doo ko laaj fu mu ko jëlee yooyu mooy yàq kër yi naan sama doom jàmbaar la nangam ak nangam te fekk sa doom mu ngi mbaraan wala mu ngi jaay boppam loolu moo rafetul te ñun des na nga tëdd ba guddi mu ñëw indi la mbuus sandwich doo ko laaj foo jëlee sandwich ay 3 heures du matin fëgg la ne la yaa am mbuus sandwich nga ne ko yow de yaa am jom waaw loolu lay wax xale yu jigéen boo amee ñuy def ni ñeneen ñaa ngi toog seen biir kër seen watu yaay toog di liggéey di wàcc di ñëw nekkul ñooñu déedéet bul wax loolu da ngeen di jaawale benn affaire gis nga tey bu dëgg neexee man kenn gënu ma woon sérieux man bu ma demee ba ñàkk bañ a sérieux rek gëm li ma gëm rek dafa am lu tax comprendre li ma lay expliquer parce que parents yi nga xamante ne déglu ma rek gis nga parents yi jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi ak parents yu góor yenn parents yi laa wax nag parce que nekkul ñëpp ñoo yem man amoon naa benn relation bu sérieux bu ma nekkoon bu sérieux mais ay parents ñoo ko yàq wala ndax lan damaa néew doole aw ma li ma am lu ma am akum néew ñu ma koy xeebal bañ jël xale bi may ko keneen koo xamante ne déglu ma rek may ko keneen koo xam moo ma ëppale comprendre li ma lay expliqué man nag léegi ma xam ne foofu investir naa fa dara yo léegi loolu nekk ci man zéro
maanaam dag maa gën a liggéey nday parce que man maa ngi doon jot un jour viendra nga xëy nekk sama soxna comprendre li ma lay expliqué ma dem 5 heures ñaari yoon ñetti yoon nangu ñu ma laa may man nag léegi nag ma yor sama cëggal guy rek waaw Petit Mor be damay aborder tamit si dama si sànni te xale yu jigéen ñi léegi kenn mënu leen conseiller mooy lan tey jii da ngay am sa benn gel ngeen am benn vision boo xam ne yow bëgg nga ko def mu nekk sa soxna xam nga ne ko non jàngal booy di ko conseil affaire mais da lay bàyyi day ñëw di gis sa benn copain ne ko non Petit Mor hélas mi kii da lay ay waaraate rek lay def dafa naan jàngal affaire yi te man dama bëgg mu xumb affaire yooyu mais loolu kon loolu ah yéen a bon loo góor ñi. mais sànq ñàkk dafa am lu mu wax lu mu souligner lu am solo ñu delluwaat ci suñu thème parce que ñàkk sànq dafa wax lu am solo ni nga wax sànq dafa mel ni da ngay joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñooy waajur yi tamit am nañ ci part de responsabilité ak mag yu góor yi nga xam ne ñu mel ni comme genre Petit Mor yi parce que Petit Mor bu fekkee da nga ne nekk taaw bu góor ca kër ga nga ne yow 15 jours yu njëkk yi ngay woor xale bu jigéen boo gis fu mu la invité nga fekk si ko yéen ni dem ci sotti ngor fu nekk ngeen dem fa est-ce que sa rakk buy def loolu di nga ko tere parents yi aussi bu fekkee ñoom itam dañuy tëdd ba 2 heures du matin sa doom bu jigéen ñëw nee la koŋ-koŋ jox la mu 70 nga jóg lekk ba suur teg ci sa coca te laajoo ko fu mu ko jëlee est-ce que ñoom itam jotut ñoom itam ñu wax leen. xoolal yow waaw man parent la dama ciy wax parce que kii fi mu wax nii li mu wax nii dafa am solo parce que yow li ma la wax sànq rek nee naa ko parents yu bëri amatuñu xel mu dal ci seen doom dañuy bëgg sax man sama bopp laa koy commencé man dama naan benn doom bu jigéen bi ma yàlla may na ma yàlla may benn doom bu jigéen man loolu laay wax yi ci des yëpp na ko def ay góor ndax doom bu jigéen instant yi rek dèjà coono la ndax xale yu góor yi parce que yow da ngay jàpp sa njaboot yar ko def ci moom éducation boo xamante ni si bu génnee nag classe Petit Mor gi rek dañ koy daal di yóbbu bu ko defee fu mu mënti nekk fu mu mën a génn yow sa xel du dal loolu tamit nañ ci bàyyi xel xale yu góor yi nañ dimbali parents yi sonn nañ. mais aussi tamit jur doom bu jigéen taxul nga sa doom day yàqu nañu waxante dëgg am na ñu fi am ay doomi jigéen fukki doomi jigéen ñu ngi toog seen kër pooju ndey yi dégg nga ñu ngi leen di éduquer comprendre nga xoolal ñuy éduquer seen doom yi yow musuma laa mbaraan yow duma la mbaraan yow duma la musa mbaraan man yéen ñeme woo leen maa mbaram parce que da ngeen maa ragal parce que man ngaa li gars yi di si insisté ni man du ma ci insisté man damay dal seen kaw dama leen di affronté dugg leen ba jeex tak te kuy xëy di compter potu lamp yi moom duma la mbaraan lu ma lay doyee waaw yow de duma la may sama doom ma sama bopp yow Petit Mor ku lay mbaraan yow amoo loo mbaraan yow da ngay toog fii di xaar kaasu café yow Petit Mor chaque jour bu may xëy lu ma lay sànni fukki dërëm nga jënd café kon koy mbaraan yow kan ngay mbaraan tëggkat bi bongo maan bi booy ñoo leen di daaneel yéen bëggu leen ñu baax ñun dañuy sol suñu yére ba mu seet ñëw seet si leen mais da ngeen ñuy teg fële bongo maan bi footballkat bi kii mooy jaar fii kii mooy fecc ñooñu ngeen bëgg booy dawalkatu sareet bi yéen ñooñu ngeen bëgg yéen ñooñu ngeen bëgg da dawalkatu sareet bi nga ci katu foos bi ñooñu ngeen di génn yéen ñooñu ngeen bëggoo leen kenn te tamit si parents mais te tamit lenn tamit laa amoon li may wax Petit Mor mooy tamit démission wu parents yi dañoo démissionné si seen rôle bi ñu amoon pour éduquer xale yi parents yi talatuñu éduquer xale yi ndax lan instant yi conjoncture bi moo leen sonal parent boo xam ne day yeewu 5 heures du matin dem marché poisson li ak li guddi gi 8 heures mu tëdd mais xale yi boobu nañuy def seen yëre yu baax génn nag toj taan bi ñëwaat parents yi dañoo sonn mais yéen xale yu jigéen ñoo leen jàpp jamono ji ku am doom bu jigéen jooyal ndax xam ne yow yàgg mënoo ko téye mu ngi bëgg portable boo xam ne mi ngi jar 100 000 mi ngi bëgg portable boo xam ne mi ngi jar 100 000 événement mi ngi jot événement bi nga bëgg na cheveux bëgg na ñaari jesneer ñetti solo wala def bëgg na daalu buy jox 70 000 mais loolu fu ñu koy jëlee parents yi mënuñu leen ko jox mais foofu élage foofu li ma lay tontu mooy parent bi ca base ba la éducation de base ba la parce que yow boo amee sa doom bu jigéen yow man foog naa ne boo amee sa doom bu jigéen mu am 3 ans commencé wax papa yaay rek nga boo xëyee suba nga sangu ko ba mu set bala ngaa xëy nga jàpp ci loxoom yóbbu ko ca daara ja ñu jàngal ko alxuraan gi nga xam ne loolooy diineem mu dem ba am 5 ans 6 ans 7 ans mu commencé di woor yar ko ci koor yaakaar naa du mel ni genre Petit Mor yi xale bu am 7 ans bu wooree 10 jours mu dem ba am 10 ans woor 15 jours bu demee ba am 20 ans dina woor 1 mois yaakaar naa te bu demee ba gisatul tamit ay waajuram dina def li nga xam ne mooy diineem mais man bëgguma tout le temps ñu naan parents yi amatuñu jotu xale yi lépp ca éducation de base ba la
lépp parce que am na ñi nga xam ne ni la sa parent di yaree ca ba ngay am 3 ans rek ba ni ngay demee ba am 50 ans góor mënu ci yow dara genre petit mot yi mënuñu ci yow dara nañ wax ci loolu. xam nga tey benn affaire dafa am maman li kiy wax rek laa lay dëggal tey parents yi amatuñu benn temps pour yar xale yi léegi yow sa doom non ndax instant bii nii ñoom njaboot wër nañ leen papa bu xëyee dem liggéey ji yaay bu xëyee dem liggéey ji léegi bu ñu amee benn moyen mbindaan bi lañ fiy teg léegi yow sa doom da ngay war a toog éduquer ko mais doo ko def sa doom da nga koo war a éduquer wan ko luy ngor jàngal ko islam lépp mais ñoom duñ ko def voilà mais tey doo ko éduquer ba mu toll benn âge bi léegi mu génn gis benn xaritam bu papaam xaw a yor benn xaalis yaa ngi dégg jëndoo ko benn téléphone 100000 léegi yow moom danaan sama xarit bi am na téléphone 100000 mi ngi sol yére bu rafet kon man dama koy wëri ji dem si genre petit mort yi yaa ma gën a xam waaw loolu la quoi. gis nga yéen xam nga yéen da ngeen di wax déglu ma rek tey xam nga tey benn affaire tey dafa am mooy yéen da ngeen di wax mais bàyyi woo leen xel leen dañoo toll si phase mu jub jamono tey gis nga tey parents yi amatuñu jot sax di yar xale yi parce que xam nga la mooy problème bi léegi ñun ñëpp xamee lu baax ñun ñëpp xamee lu bon fii kenn ku ne yaay sa magum bopp kenn ku ne yaa mën a yar sa bopp parce que dañoo nekk ci jamono joo xamante ni mag ñu baax ñi waxoon nañ ko fi suñu kilifa yi waxoon nañ ko fi c'est xam nga la mooy problème bi gis nga déglu ma rek non déglu ma rek affaire du ay déglu ma de da ngay gis koo xamante ni déglu ma rek gis nga agresseurs yi nekk fii nii gis nga agresseurs yi ak sàcc yi kenn gënul leen ndey kenn gënul leen bàyyi kenn gënul leen a sonn seen yaay kenn gënul sonn seen kër bàyyi comprendre li ma leen expliqué déglu ma de xam nga benn problème dafa am problème yi xam nga fan la problème mu kenn ku ne yow sa xol ak li ngay dundee kenn ku ne yow affaire bi ci yow la nekk. doguma la mais temps bi petit mot doguma la mais temps bi daf ñoo commencé xoj ba tax na damaa bëgg ñu ku ci nekk wax sa solution. nan ngeen gisee émission bi ak solution bi nga xam ne tey ñi ñuy seetaan buñ ñu dégloo dinañu mën a xool ci yéen daal roy ci yéen. dama njëkkee ci yow waaw solution yi may préconiser vraiment pour vraiment si dégradation des mœurs yi daal ñu mën ko weesu vraiment pour tendre vers un Sénégal émergent mooy jigéen ñi nañ dellu xam lan mooy seen cër ci société bi jigéen bu baaxee société baax jigéen ñi nañ dellu xam ne ñoom ñooy yaay ñooy sœur waaw vraiment jigéen daal nañ delloo xam seen cër di yar xale yi si biir kër yi vraiment ndaxte que yar xale processus la si kër lay commencé après école bi mottali ko da nga gis ne xale yi sax dañuy passé heure yu bëri nañ koy passé seen école que seen kër comme tey jii bu commencé si école bi bu commencé si kër gi am na loo xam ne école bi moo koy mottali sama mbokk góor ñi tamit maa ngi leen wax vraiment tamit ñu yërëm xale yu jigéen ñi vraiment ndax xale yu jigéen seen sœur nañ vraiment yërëm leen voilà méttiwaayu jamono moo leen jàpp ba vraiment lu seen morom am ñu bëgg am mais buñ joué si seen naïveté ba bëgg leen def yenn yoo xam ne ku bëgg dem bay yàq jigéen rek boo ko xoolee ni sa sœur la vraiment war nga ko mën a yërëm ndaxte que vraiment jigéen bu xelam matoon kon duñ ko muur guddi vraiment waaw foofu daal maman laay wax vraiment tamit di rafetlu waa groupe IM Télé vraiment ndaxte que vraiment cette émission là est d'une grande importance capitale parce que cette émission nous a permis vraiment de mettre en peigne fait vraiment beaucoup de choses qui se passent dans notre société vraiment tamit ci banlieue bii nga xam ne vraiment fi lañ nekk te banlieue bi ku ne banlieue bi c'est le Sénégal en miniature tey jii ne li nga xam ne tey moo xew ci banlieue bi rek moo xew ci Sénégal partout groupe IM Télé tamit di leen féliciter vraiment c'est une groupe à féliciter tamit à encourager vraiment tamit di leen ñaanal tey ba ngeen nekk un télé multinational vraiment tamit télé boo xam ne vraiment day émettre partout dans le monde ndax seen liggéey set na ay xale yu dynamique yu am pas-pas ñoo ko yor vraiment merci maman. waaw sama kàddu bu mujj maa ngi gërëm ñëpp di wax ne bu fekkee ne dañ fay jum si kàddu yi ñu jéggal ñu ko di ñaan ñëpp seen yàlla weeru koor bi xam nga ñu nangul ñu ko quoi di gërëm waaye IM Télé di leen wax si kaw sa kanam ci lu baax waaw. waaw gars yi oui di siyaaraat bu wér di màggal parce que mën na ne nii lépp luñ fi wax suñu yaay yi rek xam nga dañ leen ko war a wax pour di leen gën a ñaaxaat mais tey benn problème tey dafa am mooy ñii wax leen taxul ñu dégg leen yërëm leen taxul ñu yërëm seen bopp parce que xam la moo tax da ngay gis tey benn góor gu mel ni man nekk ak benn xale bu jigéen yërëm ko am ci moom yërmande di def ci moom loolu ak loolu mu ne sama ngaaka bi comprendre li mu lay expliqué ne la sama ngaaka bi yaakaar na yow moo la gën a yeewu moo la gën a muus moo la gën a bëggum dërëm gis nga àdduna bi fii ñëpp bëgg dërëm
ñëpp a bëgg dërëm de dañ koy wax te dee ñoom nañ jéem a changer seen comportement yi ak seen jukko yi parce que dafa am importance tey gis nga ñoom ñii ñëpp nii ñun dañoo fees dellu ci ñoom ak yërmande mais ñoom ñoo yërëmul seen bopp nit nag boo yërëmul sa bopp nag gis nga nit bu ndee la sarax rek yërmande tax mais nit bu demee ba saraxatu la rek foofu yërmande amatu fa te dañoo bëgg nag ñii ñu góorgóorlu te fas jom te weeru koor gi dañ ne 15 jours yi ngir yàlla ak war a suuli bu leen ci cristal bu leen ci tàngal mante fraîche bu leen ci windeelu ci marché bi ah li ngeen am déglu ma li ngeen am na leen doy waa déglu ma rek li ngeen am yére yi ngeen xam chaque jour ngeen ñaw lu bees yére yi ngeen xamante ne am ngeen ko ci kori gi ngir yàlla ak war a suuli ku ci waaye amul na passé ba mu jekk fóot ba mu jekk lem ba mu naes xam nga solu ah greffage yi ngeen jot a am genn fas yi ngeen jot a am respecté leen ku ci amul nga def say laliya parce que léegi laliya dafa xew laliya ni nga koy defee kii la ñuy jënd nu mu tuddati waay kii boobu noonu ah waaw leen lañ koy defee loolu yomb na leen boo amee 300 da nga koy am waaw nga def sa laliya ok jërëjëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm wax dëgg yàlla kontaan nañ trop ci émission bi waaw di ñaax rek xale yu jigéen ne leen ñu gën a am jom parce que li leen Petit Mor di wax nii war na tax ngeen gën a am jom gën a fonkaat seen bopp parce que moom dégg ngeen waxam waaw loolu daal la ñu amoon lu ñuy wax ay kàddu yu ñuy sànni di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax. waaw voilà di wax ci télé bi nga xamante ni tey nu mu tuddati waaw IM Télé di wax waa IM Télé di leen jaajëfal di leen wax ne liggéey bi rafet na gis nañ ni ngeen jàppee ci organisation bi xam nga def ko liggéey bu am solo dugg ci jàkka ji dugg fii parce que lii mooy doxal société gis nga boo taxawalee dara jëmbat ko rek di former ay nit rek ak di leen jàppale loolu dafa am importance di bëgg ñëpp roy ci yéen gars yi tamit di jàppale gars yi ngir yàlla rek tax yërmande dox ci Sénégal waaw gars yi nag dañu wàññi ray bi bari na trop. waaw man dama koy tëjee ci diina ji rek dama bëgg gars yi ñëpp ñu delluwaat ci jàkka yi parce que bu ñu delloo ci diina gi rek li ñuy def lépp dañ koy bàyyi mooy yi mooy xale yu góor yi jox xale yu jigéen yi xaalis xale yu jigéen di seeti xale yu góor yi bu ñu toobee di julli rek yërëm waane boobu day dox te dañuy dellu ragal yàlla di rafetlu émission bi ñu kontaan nañ ci trop loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. waa xanaa rek di santaat ñoo pare di jéggul luñ fi juum waa mais tamit di kontaan ci émission bi trop macha allah neex na am na solo waa ñuy wax classe Petit Mor gi tamit nañ continuer fexe continuer 15 jours mu mat sëkk mooy dëgg waaye ay 15 jours laay war ak yooyu du yoon du dëgg du yoon ak ñoom Modou ak Allé te bàyyi mbaxal gi waa ñu ngi kontaan bu baax ci émission bi. waa ñu ngi kontaan ci émission bi di ci rafetlu bu baax. ñu ngi kontaan di ci rafetlu bu baax di ñaan yàlla waa IM Télé ngeen yokk ba yëg ko parce que kii bi émission bi am na solo torop day tax ngeen yeete daal ñu ngi leen di ñaanal yàlla may leen gudd fan ak wér ngeen fekkee yëpp ngeen dem ba muy nekk ay télé yu mag a mag yu ñuy dégg ci àdduna bi tamit di baalu ak xale yu góor yi tamit fekkee dañoo am lu ñu fi juum ñu ngi koy jéggalu suñu borom. tamit di wax góor ñi nañu continuer di dem ci jàkka yi di julli bu ñu xool weeru koor bi rek jeex na nañuy xool lu normal ñu def ko tamit bu ñu gisee jigéen ñi ñoo xam ne ñun jigéen matuñu bu ñu matoon tey duñ ñu booleeg yéen comprendre nga ñu ñuy teg ci yoon bu baax ñuy xool daal lu yàlla bëgg rek ñu di ko def ñuy rafetlu di ñaan yàlla na nangul ñu suñu jaamu yàlla ci koor gi lépp luñ ci def lu baax yal nañu ko yàlla nangul yal nañu yàlla musal ci seytaane wasalaam merci maman ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waa ñu ngi rafetlu émission bi di wax ne rek xale góor yi nañu yërëm parents yi daal man foofu laay waxee nañ leen yërëm parents yi parce que parents yi sonn nañ ku ci am doom ji jigéen billaay boo tëddee sa xel du dal billaay nañ leen yërëm xale yu jigéen tamit nañ xam seen bopp. xam ne jigéen dafa am valeur li nga xam ne yow moo doon sa valeur boo ko génnee joxe ko ci biti bis bu la yàlla boolee kenn rek mooy sa àdduna commencé naa metti nañu fexe daal di rayante pour bu ñu amee jëkkër suñu jëkkër yi teg ñu foo xamante ni si dañuy respecté naw ñu loolu dafa neex waa di ñaanal waa IM Télé TV ñu yokku ba yëg ko ca kaw ca kanam di ñaanal tamit maman yàlla def émission bi ca kaw ca kanam ci lu baax parce que dafa ñàkk ki ñaan macha allah bu ko yàlla fayee xolam rek lu baax rek lay am
billaay lu baax rek lay am dafa ñàkk ki ñaan amul benn problème baax na macha allah yal na ko yàlla defal jàmm defal ñëpp jàmm yàlla mottali jàmm yàlla yi koor gi liñ ci def yëpp yàlla nangu ko waa jéggal ñu daal. li ma bëgg a wax mooy man instant bii nii dama bëgg takk soxna parce que dama bëgg a aj jaaj yi si ñoom yéen ñii ni rek ku ci paree rek maa ngi taxaw. yal na la ko yàlla may waaye foog naa ne boo continuer ci di nga nekkee doo gaaw a takk soxna waaw ba tey yéen a ko gisandoo ñoon ne tey fii la ñuy ñëwoon Pikine tali bu bees ñëwoon fii sees si ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk waxtaan ak ñoom lépp li nga xam ne jëm na ci wàllum koor gi moo xam changement d'habillement yi la moo xam fréquentation yi ci jàkka ji yéen a ko gisandoo nag sottante nañu xalaat wax foog naa ne luñ fi wax yëpp am na solo te jaar na yoon te yéen ñu koy seetaan di ngeen ci jariñu lépp luñ ci wax li nga xam ne lu tegg nuñ la ñu leen koy ñaan ngeen jéggal ñu ko te xam ne nit ay nit kese lañu te nit matut lu baax rek lañ ci jublu lépp nag li nga xam ne am wax nañ ci dara li nga xam ne lu baax la maa ngi ñaan yal na ko yàlla sotti suñu kaw ñun ñëpp ñu bokk ko nii rek nañ koy defee nag chaque dimanche ci gox yëpp la ñuy dem bàyyiwuñu benn gox yëpp la ñuy dem incha allah ku ci ndaw ya fa nekk luy seen problème li ñu bëgg a waxtaanee bu soobee yàlla waa IM Télé pare nañu pour ñëw waxtaan ak yéen ak thème boobu dañ leen di jox nag dig daje beneen thème beneen émission ci beneen quartier fii ci IM Télé TV sama caméraman yu ñaawul yi ma àndaloon ku ci mel ni Moulay ak duma lim parce que équipe bi macha allah bari nañu ñu ci ginnaaw ëpp ñi ngeen di gis ñoom ñëpp ku ci nekk man leen di nuyu di leen jox seen wàttuwaay di leen wax sonn ngeen trop sonal naa leen mais nag lépp rek askan bi moo ñu tax a jug askan bi moo ñu ñor ñu leen di jox dig daje ci beneen émission beneen numéro incha allah jaajëf.